أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضا والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo bi gën a tedd di am yéene yi jàmm ji nga xam ne moom la yàlla dëxañ ci nuyoo bi ñu yàlla tànnal mu egg ci kenn ku nekk ci ñun tey nag damaa fas yéene waxtaanee kenn koo xamante ni icône la ci lislaam nekkoon benn modèle nekkoon benn référence nekkoon challenge ci yoonu murit defal islam lu nekk participer ci développement wu réew mi participer ci éducation def ci loo xamante ni marqué na jamono lool mu mel na nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ko indi fi ñu ko soxla doy na rek booy wax ay réalisation am nga ni moo sanc Xelkom mu nekk 46 000 hectares te benn pepp suuf bu fa neen amul kooku nag mooy sunu jàmbaar ja Seyxinaa Cheikh Saalih Mbàkke mu Cheikhul Xadim façon bi may waxtaanee ci moom nag du faral di doon comme ñu ko ñu bari di defee nettali ay kéemaan sëñ bi ko sori woon loolu la maa bëgg wane la brève visage wala boog le vrai visage di Seyxinaa Cheikh Saalih Mbàkke maanaam kan mooy sëñ Saaliw laa bëgg a waxtaane kem liñ ci xam te liñ ci xam rek doon li ci nit war a mën a xam ndax boo dee gone toll ci juróomi at ñu jox la nit jëm nga ne ci moom bari loo yeewoo ci wetam di ko gis bu loo naqari xel dina am lu la marqué ci moom dina am loo mën a fàttali ko ci moom rawatina nag mu ànd ak yow ci ay bërëb yu baree bari kon foofu lañ teg base bi waaye nag waxtaan wi niñ ko fas yéene defee mooy bàyyi fee ay kéemaan ak i eskay te wax sëñ Saaliw moo doon kan ci ak dundam dafa nekkoon koo xam ne non seulement dafa bëri woon xam-xam lool te xam-xam gi itam du lu jóge ci asamaan si ñëw waaye moo bëggoon xam-xam di ko sàkku ba xam-xam wuyu si ko te li njëkk a feeñ ci moom luy taataan xam-xam mooy ne ko suñ borom waxee ci alquranul karim wattaqullaaha wa yuallimkumullah mooy na ngeen ragal yàlla la yàlla xamal leen yàlla da koo feese dell waaye nag li nga xam ne mooy pratique am dafa def benn parcours bu spécial ci gëstu xam-xam sëñ Abdul Ahad Mbàkke magam ju baax ja mos na koo xool ba yàgg ne ko Saalihu li ngay daj ci xam-xam te xam li doomi soxna di xam ndax loolu du coono ci yow sëñ Saalihu ne tekk ba yàgg mu wax ko ci ay teggin ne ko sëñ Abdou man la ko daan wooyee ne ko damaa xam ne jamono loo ko dencal mu laaj la ko sëriñ Saalihu Mbàkke du nit koo xam ne ci misaal dafa yàlla suñu borom da koo def mu nekk phénomène boo xam ne saa bu waxee wax ji boo ko déggee da nga ciy dégg ni moo gën a foor waxi nit ñi te li muy foor am na xikma bu nekk ci moom boo xam ne boo waxee ñëpp xam li mu wax te loolu ku gëstu siira gëstu alquran fasaaxa ak méthode bi ci yàlla di waxee ak yeneen yi ni mu doon waxee mooy jawaamiul kalim ni ko arab di waxee jawaamiul kalim dafa nekkoon ci sëñ Saaliw culture boobu mooy su waxee baat ñëpp dañuy xam li mu wax te wax ji day gàtt te bëri maanaam mu doonoon koo xam ni dafa mën a àtte li ma bëgg wax mooy sëñ bi li mu waabale woon yëpp def ko ci jëmmam non seulement loolu noonu nekk na ci moom waaye dafa am benn méthode pédagogique boo xam ne sëriñ bi da ko doon jëfandikoo ngir lan mën a transformer loolu nag yàlla def na mu tax mu am benn taux de réussite boo xamante ni ci histoire u l'islam psychologiquement gisuñ benn nit ku ko am ci misaal waxuma nag ci waxum li ñuy tuddee fanatisme wala waxi parparloo wala fii laa bokk waaye dañoo gëstu ne l'islam ki ci njëkk a samp daara mooy Seydina Aboubacar Siddiq bi fi sallallahu alayhi wasallam jugee ca Madina Munawara ci li siiw boroom xam-xam yi wax ko mooy moo fa créé woon daara bu ñuy dajalee léegi di jàng di génn waaye boobu ba su di joon yàlla tey mbokk yi nañ ma wax ku gis ku am lu toll ci fanweeri daara ju ci nekk am lu ëpp juróomi téeméeri nit wala lu ko jege kenn du yalwaani ku ci nekk da ngay xëy di jàng ñu jàngal la liggéey jàngal la xam-xam yar la éduqué la te laajuñu dara laajuñu sa waajur dara ku ko xam mën na ma ko wax ndax ma yokkee ko man sama xam-xam bu néew li ma bëgg a wax mooy Serigne Saliou doon nit ko spécial moo tax booy nettali ay mbiram jarul ngay dugg ci ay xar baax ndax ku ko sori woon la Serigne Saliou ku doon bëgg ak modeste la
ku bëggoon nite la ak civilisation li njëkk a feeñ ci jëmmam mooy civilisation. ana nag ku ko xamul nu la noonu di jaaxalee sëñ bi nu mu meloon ci civilisation dafa am ñaari tolluwaay yoo xam nit da cee mën a toll bi ci njëkk mooy al insaniya. al insaniya mooy niveau bu gën a équilibré bi nit mën a nekk bu ko nekkee mooy nite maanaam nite dafay feeñ ci comportement am ni muy solo feeñ ci ni muy waxee feeñ ci ay jëfam waaye jëf yi ëpp solo ndax nit mën naa nëbb ni muy solo nëbb ni muy waxee waaye assuré ni muy jëfe te loolu bari woon na lu muy am kon bu nee civilisation nit ki li bi njëkk a xalaat mooy melokaanu jëm civilisation nag li muy tekki bu dee ci lislaam di ko tekki ci liñ gën a xam ci àdduna mooy nit ku organisé wu yam ci niveau bi yàlla teg doomu aadama yi ci jëflante yi lu ci nekk mu teg ko fa nga ko war a teg tàmbalee nag ci ñi muy jëflante moom ci jëmmi boppam ndax nit ci boppam mbooloo la déjà ndax dafa am ay matières yu différents yu nekk ci yow bi ci njëkk mooy ruux ngi jóge ci yàlla suñu borom ñëw ci yow doon ak leer ñaareel ba mooy li ñuy wax xel dafa nekk ci yow te doon loo xam ne dafay dund goo xam ne moo ko ruux jotewuñu dara wala bokkuñ ni ñuy fonctionné mu am leneen lu mu la bindewaat muy xolit bokkut ak ruux ni muy dundee bokkul ak xel li muy dundee kon li ma bëgg a wax mooy civilisation bi nekkoon ci moom nan lay leeree ci ma wax ko nit ki mën koo xam waaye balaa loolu sëriñ bi ni mu meloon ci yii ma wax yëpp ak yi ma junj li ci yéeme dëgg-dëgg mooy ni mu ko doon defee ci nit ñi façon boobu moo yéeme li ñuy tuddee éducation dafay nduroog noteel maanaam éducation dafay nduroog jaay doole am na nduroo pour wax ko yar nit dafa nduroog not nit ana nan lañ nduroowee mooy ki nga xam dafay ñëw di la jaay doole li muy utiliser mooy pouvoir bi mu am ci yow maanaam moo la ëpp doole moo la ëpp xel moo la ëpp nangam waaye ki lay yaraat tamit noonu la ëppee waat loolu moo tax mu mën koo def ci yow waaye li wute mooy méthode yi kee dafa ñëw ëpp la doole di la ko wan kii nag ëpp la njariñ mu bëgg laa dugal ci njariñ loolu waaye fee yi dafay xaw a nduroo su ko defee dafay amaat yeneen anti éducation maanaam yoo xam ne dafay dàqaat mën a yar wala boog yombal yar te yooyu mooy lu mel ne nit ki nga xam da nga ko yar di ko tëj bu gisee ay moroomam su ko kenn ne yow sa moroom ñoo la ëpp liberté baat boobu dafay doon baat bu rëy bu mën a yàq lu bari ci moom ndax lan gone yooyu di daw yi saa bu leen neexee ñu foy bu leen neexee day mel ni ñoo ko gën ci lu mu nekk loolu ci ngay déggee ni yar dafa nduroog noteel naka noonu suñ nee la defal nangam googu metti ci yow kooku da ngay jàpp ne dalaa bañ ba tey xëy na bu fekkee gone nga ñun ñëpp kenn ku ci nekk la jàngal alxuraan def la ngay boroom xam-xam yar la bi nga doonee gone da ngaa jàppoon ne moo la gën a bañ ci kaw suuf te fekk na dalaa bëggoon a yar rek loolu mooy li feeñ Seydina Jibril alayhi salaam bi mu feeñoo yenn saa salaam ci xaarul Xiraq ñëpp xam nañ ni nam doxeek moom ci li feeñ mooy bu doon sonnoon bu ñëw ci yow it mënut a weesoo ak yow noonu ndax wax nañ ni da ko xoj ba daanaka ba mu fa jugee daa xam ba fa jugee dafa xam ñëw tiit kon kii ñëw di la yar bëgg a def ci yow njariñ ak kii ñëw di la tiital daanaka dañ xam boo ko melokaan léegi nan la sëñ Saliou amee woon sagesse bu toll ne xam nit ki boo ko bëggee yar nan nga koy jariñee te moom xelam psychologique am dafay équilibré dafay ubbeeku dafay am fatxu mentalité bu normal ci façon bi nga koy yaree ba moom xam ne lii njariñ boppam la loolu sëñ Saliou da ci ubbi benn bunt bu am njariñ bunt boobu mooy bi ci njëkk première condition mooy li muy def da koy defandoog yow muy benn ñaareel ba it mooy moom amul kumpa maanaam gone boo ko dee yar ba yàgg nga ne ko néeg bi bu fa dugg day jàpp ni li ngay def te defu ci néeg bi nga koy defee wala boog bu génnee ki ko bëgg a influencer wala mentalité bi ne ci moom di lu mauvaise li mu koy influencer jëmale ci moom su boobaa ci loolu la ko seytaane di lonk waaye Sëñ Saliou dafa xamoon loolu ba gone lu mu ndaw day fexe ba loo ñàkk njariñ ci àdduna yaa koy njëkk gis yaa koy mujjee gis buñ la joxee it mu war laa yóbbu ci daara ji lu mu xat da la téye benn weer ñaari weer ba ñetti weer am na ñu mu téye at wala lu ko ëpp demoo ci daara daloo jàng yow ci jëmmam nga nekk rek di jaabante te lam ci jublu mooy buñ la joxee gone tey nga yóbbu ko ci daara ja tey amul benn importance yow ci yow amoo benn importance ci moom du la nga ko jël ak yóbbu ko ci daara ja comme li xew tey ñu gis ko nga xam ne nit ki lay yar doo ko xam
sëñ bi moom daawul doxee noonu. la mu defit mooy fexe ba amul lu muy nëbb loolu dafay indi li ma wax léegi mooy xelum gone gi day dal. Sëriñ Saaliw daawul nekk ci néeg bu am rido koo gis mu ne la sëñ Saaliw xam naa néegam bu am rido ca kaw suuf xamal ni kii xamul sëñ Saaliw musta am benn néeg bu am rido moom néegam du am rido muy benn. beneen bi ci des it lim gën a sopp ci am néeg mooy néeg bu am ñaari porte nga xam diggante porte bi ak porte bee boo tollu fële da ngay séen te xeetu néeg yooyu sax la def ci donga yi la defal donga yi ba daara ju mës a sanc ci kaw suuf boo fa demee da ngay gis ne néeg yi bu ne dafay am ñaari bunt. wax na nag lim ci jublu bu fekkee ci wàllum science ci wàllu santé daf ni néeg bu ñeenti nit ba juróom benn di nekk te ay gone di ci am li gën mooy jant bi su fenkee ba bu sowee di dugg ci biir ndax muy mën a rey microbe bi ci fanaan loolu lu garaaw la ci wàllum architecte yi nga xam ne moom bokk na ci xam-xam yi ko yàlla may moom sëñ Saaliw. waaye beneen bi mooy mu wax ne nit ku ni yar du bëri kumpa maanaam du bëri lu lay ump moo tax dafa xëttale woon néegi waxuma la sax dara waaye ku mës a dem xel ko wala nga dem benn daara ju mu sanc tabax ko da nga gis ne diggante néeg bii diggante miir bi ak néeg bi day doon 5 mètres néeg bi ci boppam nekk 5 mètres diggante bâtiment bi néeg bi nekk ak bâtiment bee nekk 10 mètres néeg bee nekkaat 5 mètres guddaay ba la nekkoon ci ginnaaw ba nekk beneen 5 mètres kon soo ko boolee yaa ngi am foofu 30 mètres 30 mètres yooyu la muy gudd doo ko defee noo xam ne boo toogee fii kenn romb la ne da ngay xam ne diw moo romb loolu méthode bu am solo la ci éducation sëñ bi nag lii lépp mu xamee ko ci xamuk jamonoom ak culture bu yaatoom ouverture bi mu am ak culture générale bi mu am sëñ Saaliw façon boobu ci la doon yaree. nga gis ne léegi importance gi mu amal gone yi bala muy def ci ñoom yomb mooy loo ndaw boo ñëwee dala jox importance bu sa bàyyi am bu mu la joxutoon maanaam sa waajur wu góor importance bu mu la joxul woon yow bi mu la jëlee jox la sëñ Saaliw dala jox importance boobu te loolu mën naa cee tudd ay histoire yu bari yu mu mën a leeral man. ak gone ñëw na ci moom toll ci ay juróom-ñetti at ak yooyu ñëw ci moom ne ko maam dama laa soxla ñëpp maam lañ ko daan wax li tax loolu nag mooy taxawaay bi mu taxawee mënoo ko tudd lu dul maam bi ngay gone. bi mu ñëwee dee ko ne ko maam dama laa soxla sëñ bi ne ko toogal mu toog mu ne ña fa nekkoon may leen mu tuuti ma gisee ak moom te gone gi juróom-ñetti at la am te ña fa toogoon duñ ay n'importe qui ay kilifa lañ biñ ko mayee ba fii may wax ak yow nii kenn xamul la mu waxanteeg gone googu loolu mooy sutura dëgg loolu mooy considéré doomu aadama te it xam ne nit bu ne doomu aadama tekkiwul day bàyyi ba màgg nga door ko considéré waaye bu màggee weesu na defar te boo ko considéré mënoo ko defar mënoo koo yar kon doo koy considéré ci xale mun koo defar sëñ Saaliw noonu la doon comporté wu gone yi. gone googu itam ginnaaw bi mu ko joxee importance ba ko waaye juróom bu góoram joxul daf cee doole leneen lu am njariñaat mooy daf koo xamal ay mbiri boppam. amul benn gone gu sëñ Saaliw yar goo xam ne bu la toogee ne la jox ma sama kaas gi may naanee xamoo fu mu nekk amut su nee la jox ma sama kawas yi may sol xamoo fu mu nekk amul benn gone bu mu yar ko xamul ci moom loolu te mu yar ay junni doomu aadama loolu yéeme la. beneen bi ci des dafa feeñ ci la mu doon wax naan nit mën nañ koo yar ci sañ-sañ mooy force moom danaan bëgg di utiliser baati wolof daf ni nit mën nañ koo yar ci sañ-sañ mën nañ koo yar ci yërmande wala boog teraanga ñu baal ma daf ne nit mën nañ koo yar ci sañ-sañ mën nañ koo yar ci teraanga daan na tekk ba yàgg mu ne waaye man de teraanga laa taamu ndax mooy yoon wi ñëpp nangoo jaar léegi ngay xalaat ci loolu bu baax tey boo jëlee force di ko utiliser déjà force bi chaque jour di nga daje ku lu ko ëppale muy benn te même ki nga xam ne yaa ko ëppale sax du ko neex loo ko defloo du ko neex te nit ki boo koy defloo dara te neexu koy day jàpp ni daa ñàkk pexe di ko def kon saa bu amee pexe dootu ko defati pexe gi nag mën naa doon ci mu dem ba sori la wala mu dem ba màgg am doole ni yow wala mu dem ba yii jamono di indi te muy lu baree bari changer situation ak circonstance su loolu amee rek yow dootu ko mën a jariñoo kon yow ñu néew nga mën a jariñ ci force googu te force gi kenn ku ci mën a sax amut te ñu néew noonu jàppale ñu ëpp ca wàll ga ca des muy pourcentage bi bu doon 60% la wala 90% ëppoo leen doole ba leen jaay doole kon teraanga jim taamoon ne mooy yoonu ñëpp nangoo jaar lu neex xam la ndax suñu borom wax ci alquran ni wala xadd karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kashirin mimman xalaqna tafdila loolu mooy lan suñu borom daf ni damaa créé doomu aadama teral ko te sax nag mimman xalaqna tafdila daanaka dafa bind nit sax ngir teral ko rek
te firnde gi mooy bi mu ko bindee comme njëkk bind mooy sunu maam Aadama da koo bind léegi defalagu ko dara mu ne ko demal àjjana léegi te moom rek la ko defal ba pare nag daan ni malaaka yi kaa leen sujjóotal ko te ba mu naan kaa leen sujjóotal ko kii defalagu ko dara te boobu malaaka yi jaamu nañ ko ay junni ay millions yi at mu bind aadama léegi ne gars yi kaa leen sujjóotal ko léegi kon doomu aadama yàlla da ko bindoon ngir teral ko wolof nag di wax ne garab gu nekk la ko saxal moo koy suuxat soo jëlee garab di ko arrosé ndox mu dem ba màgg nga bëgg di ko arrosé pétrole bu yàggee mu yàqu ndax ndox moo ko saxaloon oto it naka noonu boo ko amee di ko dawal ak oto di ko dawal ak essence mu méngoog moom boo ci defee ndox mu yàqu kon mbir mu nekk la ko saxal moo koy suuxat kon doomu aadama suñu borom da ko bindoon ci teraanga kon sëñ Saali bu nee teraanga laa taamoo yaree ndax mooy yoon wi ñëpp nangoo jaar loolu boo ko toppee cosaan la da ngay dem ba ci nit ki njëkk a bind te mooy sunu maam Adama alayhi salaam kon méthode boobu mu des nag li nga xam ne mooy modèle bi mu lay wan damay wax benn anecdote parce que waxtaan yi duñ ko bàyyi dañ koy continuer waaye damay fàttali ay anecdote ci sëñ bi ni mën a yaree dafa am benn bis ci keesu sëñ Modou Badar Diop mu toog fa ginnaaw timis ak gee li ëpp da daan déglu njàngum xasida wala muy wérdu waaye du ci wax yàlla def muy wérdu toog ci njowaan gi ñu toog ci suuf ñun doon ay gone yu ndaw matoon nañ ay 15 personnes ñëpp di ay gone ndax moom noonu la ko bëggee saa bu toogee nag gone yu toog sëñ Saaliwu toog na ba yàgg am ku ñëw indi fa ay booli muraake maanaam ay booli yu mag xam naa daa gis ne dongo yi dañoo bëgg muraake mu indi ko fa waaye sëñ bu baax a wutoon ñu indi dara rek mu joxe ko léegi waaw dana am nu ñu ci doxee ñaare moo koy tibbaate joxe ko moo koy séddale joxe ko wala boog mu ne diw defal ma ko bërëb sàngam ba yàgg mu ne ko joxeel ma ko waaye du jël dara rek ñëw nii rek mu joxe déedéet sëñ bi daaw defe noonu bëggul it nga jóge fale jël dara rek ñëw jox dongo yi directement bëggee ko noonu te lu jamono xat-xat lii yóbbu ci daara ji li muy bari li ma leen wax léegi ci mbooloo tabaski gu jot ku ne dana am ñaari yére waaye la muy bari nañ ko teg ci kanamam ba noppi door koo yóbbul dongo yi maanaam du doon direct daal bi ñu nee boole muraake yi gone yi fa toog muraake mi xeeñ ne leen man mii ci laa bokkoon ci jotaay boobu am ku jekki-jekki ñëw ba ci bool bi mu mel ne ku sëgg te sëñ bi mi ngi jàkkaarloog ñun jàkkaarloog bool bi mu yëkkati booli bi daal di tibb ci muraake bi daal di muuraat arrière sëñ bi xool ko xoolub li nga def neexuma waaye dafa fonk gone ba du la bëgg wax dara mu dem ba yàgg kooku am ñum ci mayaat ci mbooloo mi am ci mbooloo ma ñu demaat di tibbaat ci cere ja man mii ci laa bokk man mii di wax ak yéen tey yu ndee ba gone yëpp di ci tibb mu ne ah sàllaaw de lii ngeen def de amoo leen ci ndigal te doon it lu ma gën a nii la ko waxee waaye day mel ne dégguñu ko ndax nit la koo xam ne xam nga ni kii du la lor mukk ci àdduna du la def dara la naqari du la dóor du la gëdd du la jànni du la xas waaye nag ginnaaw dalaa bëgg a yar nag foog mu lay yar saa su ne sëñ bi nam ñu yaree keroog mooy dafa toog ba yàgg mu jug bu gaaw daal di ne nii daraat yi dajale ko daal di dugg ci néeg bi man ci loolu laa jàngee ne nekkate gone mu ëpp kees ci àdduna li ma bëgg a foofu mooy sëñ bi mu jógee def loolu gone yi fa nekkoon dañoo rus xooleen seen biir fañ mujjee mooy ñun kenn ku nekk di jiiñ sa morom naan ko yaa njëkkati bi cere ji kii naan yaa ñu ku nekk di ko wax sa morom ndax xam nga ni kon ndekete loolu baaxul gone ya fa nekkoon yëpp bañ jógee ci loolu lan bàyyi lu nduróog loolu gis nga méthode bi leen sëriñ bi yaree kon méthode boobu la doon yaree ngir bañ a guddal damay teg foofu sama baaraam su beneen yoonee ñu ñëwaat indiwaat beneen tomb ci dëgg-dëgg sëñ Saaliw su ko defee waxtaan wi nag nañ ko tuddee la philosophie saalihin ndax du histoire bu ñuy wax naan sëñ bi fii la ganee àdduna fii la nangamee ak nangam waaye dañuy wax ay anecdote ci moom di wax méthode ak philosophie bi nga xamante ni moom la daan yàq ci doomu aadama yi ba di leen def ay insaanu kaamil def ci ñoom insaaniya loolu nag thème bi rek mooy loolu saa su ne nañ ci ni benn dars duñ ko bind duñ ko waxtaane duñ ko dara dañuy ñëw toog rek xool li nekk ci ñun te ñu fekke ko mën koo wax ndaw yi koy dégg mën a xam ni sëñ Saaliw melokaan bi la doon waaye nag du comme ki ñu lay nettali naan la mu toog ba yàgg naan diw ba mu demee ci géej ay jékki-jékki di wax ay miracle gis naa benn doomu kilifa ñu daje ci baas mu wax ne sëñ Saal dafa toog ba yàgg mu ne góor jéey taalal oto bi mu taal oto bi mu dem ba ab daara Touba Xelkom diggante bi nga xam ne kilométrage yi Touba ba Touba Xelkom lu gàtt mat na 70 kilomètres nee na sëriñ bi dem ba foofu daal di ne toj leen fii ñu toj am benn yemb wala benn gunóor bu ci naaw sëñ bi daan sàllaaw lii moo ma taxawoon jóge sama kër ndax dafa doon jàmbat naan ma wallu ma xeeti wax yooyu laa ne dara lu ci wér amut te sëñ Saaliw du woon façon nit boobu te bu ngeen toppee waxtaan yi ba yàgg di ngeen xam dëgg-dëgg yi xar kanamu jëmm ju tedd jooju ak mooy kan
foofu la ñuy wàccee kàddu yi di jéggalu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.